auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ne bàyyi xel fu nu mën a nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal tey am mbégte ak kontaante bu baax ci topp gi ngeen di topp suñuy vidéo di wax ne mboolem encouragement yëpp ñu ngi koy gis moo xam appel yi moo xam message yi whatsapp yi yëpp ñu ngi koy gis di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te abonné gun rek ñu abonné ci chaîne bi tey gën a yaatal vidéo yi ndax lépp ay vidéo yi njariñ rek la te njariñ moom lu ñu war a yaatal la. di fàttali yenn mbokk yi laaj yenn secret yi am na yenn secret yoo xam ne nag du yu ñuy dugal ci YouTube bi. am na yenn secret yoo xam ne ñu ngi koy jàngale lañ ci jublu waaye ñi ngi koy jàngale rek dafa am groupe bu WhatsApp buñ ko fay joxe muy secret yu wér a wér a wér groupe ba tamit du ku tëb a tëb rek dugg ci am na sart yu ñu ciy duggee gépp koo xam ne yitteel na la rek boo ñëw contacter rek incha allah dinañ la wax li ngay def ba dugg ci groupe bi incha allah. di fàttali mbokk yi nga xam ne dañuy woote tey bëgg a listixaaru dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew incha allahu rabbi boo jokkoo ak ñun rek dinañ la ci defal jàppandal bu baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a ñaanlu tamit mboolem koo xam ne jokkoo nga ak ñun rek incha allahu rabbi dees na la ci defal tawféex ak ndimbal bu baax a baax a baax incha allah. di fàttaliwaat mbokk yi rek ñu mujjee ñëw ko abonné gut nga abonné boo amee ab laaj wala loo xamante ni dugal nañ ko te leeru ci yow mën nga kaa bind ci commentaire yi rek incha allahu rabbi dees na la ko leeral ba mu leer wala nga woote ci numéro yi waaye numéro yi nag li ñuy wax toujours rek du bis bu set la ñuy am jot mën nga ñëw woo tasandeg ñu xaw a jàpp boobaa lañ la bëggal lañ la war a leeral mën na naa des. moo tax ñuy bëgg ñi am ay laaj rek ñu koy bind ci commentaire yi waaw tey nag dañ leen indil lu aju ci mbirum xam-xamu xaraf mooy istixraaj tabian mooy nooy fexe ba génne sa tabian nag buñ koy wax ci nit mooy rawxaan ndax dañuy wax ne doomu aadama ñeenti rawxaan yii nit ku nekk nit ñi mënuñoo gént ñeenti yi benn nit ki rawxaanam nekk ndox wala rawxaanam nekk suuf wala rawxaanam nekk ngelaw wala rawxaanam nekk sawara waaye ñeent rawxaan yii moom doomu aadama mënu kaa génne moo tax tey ñu indi leen nooy fexe ba mën a génne xam sa rawxaan lan la xam sa rawxaan lan la nag li tax mu am solo mooy boo ko xamee di nga xam yow sab sarax di nga xam yow liggéey yi nga bëgg a liggéey sax yan façon la yoo xam ne bu ma si liggéeyoon tey jii suñ borom mën na ma cee defal ak réussir mooy li gën a gaaw yombal say mbir loolu dafay am waaye boo ko xamul nag ñaari da ngay talaxi rek boobaa mën ngaa xaw a sonn waaye xam ngi daal am na solo lool di nga xam sab sarax lan la di nga xam mbir buñ la ko joxoon ne la jëfandikoo ko ni nga koy jëfandikoo ba gis résultat bi nam gën a gaawe muy loo xamante ni même sëriñ ñi nga xam ne dañuy ñaan day war nañ kaa xam bu baax xam-xam bii nag ak xam-xamu biddiw dañoo daanaka manees naa wax ne ñooy ndey lasraar ñaar yi boo ko xamul dëgg-dëgg rek pour nga defal nit lu mu gis dafay xaw a jafe lool rawxaan moo tax ñu tënke ko nëttaxam muy naari yu turaab yi xawaa yu maa yu boo ko bëggoon a xam nag muy xarafi abajad yi nii nga ko gisee muy a di benn ba di ñaar ja di ñett noonu lañ ko tënke ba cha gi nga xam ne moo mujj di 1000 boo jëloon tey ji turu nit ki ci misaal ma jëloon turu muudu ma bëgg a xam muudu rawxaanam lan la léegi damay tàmbali nag ginnaaw xam naa arafi abajad yi xam naa fu ma ko mën di gisee dinaa xam ne 1 la kaaf fu ma ko mën di gisee dinaa xam ne kaaf 20 la ra fu ma ko mën di gisee dinaa xam ne ra 200 la boo ko xamee ba pare nag pour ma jël turu muudu damay xool muudu
Muudu Njaay waaye man Njaay gi soxaluma muudu gi rek mooy li ma soxal muy tur wi boobaa damay jël muudu xool araf wu ci ëpp muudu miim gi 40 la waaw gi di 6 bool gi di 4 xam nga ne kon 40 mooy la ci ëpp muy miim gi léegi damay jël miim commencé ne a ba ja da ha wa sha ha po ya ka la ma bu ma ko defee noonu dinaa xam ne kon mi ngi taxaw ci naari yu muudu miim la miim daa bokk ci xaraf yi nga xam ne dañuy dugg ci naari yu ma xam ne kon muudu mi nag naari yu moom mooy rawxaanam te ji bu fekkoon ne muudu dama koy ñaanal bu ma ko joxee saafara si ma koy jox dinaa ne ko muudu saafara sii ma lay jox bala nga koy jëfandikoo na nga ko tàngal ba mu nugg muudu waxtu wooy saraxe na nga jéem a fexe bay saraxe loo xamante ni dañ koy lakk benn li gën ci sab sarax yow muudu mooy lu mel ne miskit lu baax la ci yow lool nga boole ko ak suukar ndax suukar dañ koy togg moom it ñaar yi muudu boo koy saraxe say mbir dina baax lool wala ma ne ko muudu lu mel ne mburu baax na lool ci say mbir lii daanaka bokk na ci njariñul xam-xam bii mooy xam-xamu rawxaan dafay lu am solo képp koo xamante ni ñaari sa rawxaan day nekk naar yu waxuñu la force lii moo war a nekk sab sarax waaye li gën ci say sarax de na ngay fexe bay saraxe loo xamante ni loo xam ne lu ñuy togg la buñ waxee lu ñuy togg nag mooy lu mel ne miskit lu mel ne suukar lu mel ne mburu wala yu ni mel yii boo koy saraxe dina baax lool ci yow képp koo xamante ni sa rawxaan dafay nekk turaabiyu na ngay fexe bay saraxe luy sax ci biir suuf da ngay fexe ba ngay saraxe luy sax ci biir suuf loolu dina la dimbale bu baax a baax bu ma la ciy jox exemple bu gàtt rek dama naan la tey jii bu fekkoon ne da ngay saraxe lu mel ne gura baax na ci yow lool bu fekkoon ne da ngay saraxe laax ndax pepp la bu fekkoon da ngay saraxe ceeb bësi yooyu comme façon loolu nga xam ne day kii baax na lool ci turaabiyu saraxam boroom xawa yu mboolem koo xamante ni sa rawxaan dafay nekk ngelaw sab sarax la ca gën mooy na ngay fexe bay saraxe loo xamante ni day meññ ci kaw lu baax la luy meññ ci kaw nag buñ la ko waxee mooy lu mel ne mango lu mel ne orange fruit daal fruit moom baax na ci yow lool nga koy saraxe waaye laa ngay saraxe lu mel ne ñanaaw muy pitax yii boo koy saraxe dina gën a dimbal say mbir njariñul sarax nag dinañ ci ñëw benn bis boo xamante ni dina leen indil dëgg-dëgg lan mooy njariñul sarax ndax dafay lu am solo képp koo xamante ni sa rawxaan dafay nekk maa yu boo dee saraxe mën nay saraxe lu mel ne ceeb lu mel ne xorom wala jën ak yu ni mel façon yooyu noonu bu dee sa rawxaan dafay nekk maa yu nga koy saraxe dina baax lool ci yow waaw loolu dina baax ci yow lu mel ne soow yooyu noonu moom boo koy saraxe dina gën a jàppandal say mbir bu baax a baax muy loo xam ne daal kii ñaan war na kaa xam kii ñaan lu tamit war na kaa xam muy lu am solo nekkoon loo xam ne luñ tënk la ci lu gàtt rek ndax ay njariñam ëpp na lii waaye nag jotaay bi ak temps bi moo ñu ko kiw rek moo tax naa dañ leen koy tënkal fii mboolem koo xam ne nag lii ñu wax am na yu desee leer rek comme ni ma koy waxee toujours mën nga ko bind ci commentaire yi wala nga contacter ñu rek incha allah des na si indi yeneen leeral xam naa dina leen indi ci lan mooy xam-xamu biddiw xam-xamu biddiw nag day xam-xam bu yaatu waaye dañ leen ciy tënkal lu ga liñ ci ëppal important ji lasraar rek dina leen ki ci tënkal incha allahu rabbi di wax ne ñi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi koo xam ne contacté nañu rek incha allah dinañ jéem a fexe ba nga bokk ci
di leen wax ne bu leen fàtte di abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax lépp vidéo njëriñ rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu